dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci AGT News. Lat Diop mi doon sàkku bàyyib négandiku day des ca kaso ba. L'Observateur mi nu ko xibaar ne audience am bi nu jàppoon tey fukki fan ak juróom-ñett weeru mars dañu ko mujjee dàq ca chambre d'accusation. Les Échos ne waxtu woowu sax la Mohamed Dieng mi ko tuumaal dellusiwaat ci anam goo xam ne journal bi ne bu gaaw la. yéenekaay bi ne mooma di Mohamed Dieng mi joxoñoon baaraam tuuma Lat Diop ba tax ñu teg ko loxo. démb juge bi déglu na ko lépp lu mu tuumaaloon Lat Diop it dëggal na ko lépp lu mu waxoon it delluwaat na ca kaay ba ne waaye moom la ca gën a yéeme nag mooy daa dellu këram maanaam kenn toppeewu ko dara. Samuel Sarr mi ñuy toppee tëgg wëndeel ci xaalis bi mu sekkoon ak ñoñam jëm ci centrale booba di West African Energy. Source aané moom ñaar fukki fan ak juróom weeru mars bii la ko chambre d'accusation di létt mbaamu firi ko jëm ci bàyyib négandiku gi mu doon sàkku. ñu dellusiwaat ci Les Échos mi ñuy xamal ne Moustapha Diop député ca assemblée nationale daa fas yéene défendre boppam ca kanamu commission ad hoc ma ko convoqué. yéene kaay bi ne booba lépp audition tey ji ci ngoon lañu ko jàpp. dossier bi nag journal bi ne ba léegi dañu koy nëbb ña bokk ca commission ad hoc booba. jamono jooja ca Vox Populi APR di sàkku abrogation totale loi d'amnistie bi maanaam booba lépp loi nan ko fi jële. yéenekaay bi ne li waa APR bëgg mooy responsable ak militant wu Pastef yi dem wuy ji ca kanamu yoon li nga xam ne jàpp nañu ne ñoo ko def. ca l'Indépendant ak yeneen yéenekaay it Abdoul Mbaye lii la wax moom premier ministre ba woon mu ne loi d'amnistie bi daal kenn waru fi nekk di ko interpréter mbaa defi yëf nanu ko abrogé ba mu jeex tàkk maanaam jële fi booba lépp loi ba li fi xewoon képp ku ci loxoom takk mu dem ca kanamu yoon wuy ji. Libération jamono jooja di ñu joxe xibaar ci Lansana Sarr meeru Dionewar bi ne ci kanamu yoon ngir tuumay tege ci ndoddam jëm ci trafic de migrants. yéenekaay bi ne enquête bi nag wone na ay mbir yu doy waar ndax moo maire Dionewar booba danoo njortu ne moo supervisé départub 241 migrants yi nga xam ne ñi ngi leen tegee loxo ca Bassar. journal bi ne réquisition téléphonique yee ñu defi taqal na ko ripp moom Lansana Sarr mi ne yooyele woote yu bari ya mu doon woo ñëm sekkaloon mbir ya da doon bëgg a wutal ay avocat juróom-benn nit ñi nga xam ne ñoom la ñu tuumaal ca loola. yéenekaay bi ne ñi mu doon liggéeyandool ca mooma lépp mbir nag ñii ay nappkat lañu ñii ay ouvrier ñi ay électricien am diggante ñaar fukki at ak juróom fukki at ak ñaar ku ne ca ñoom nag am loo waroon a def ca mooma lépp mbir. journal ba ne mbir mooma ñu tënkoon ba tey di ca liggéey tax nañu baree bari jóge ca yooyele gox war gaal jëm bitim réew. xaalis bi candidat yi mëjjee joxe yéenekaay bi ne ñu ngi ko récupéré ca Mbuur gannaaw nag seen garde à vue ba nu ko yokkee Lansana Sarr ak ñamu àndal. yéenekaay bi ne tey jii ci talaata ji lañu leen di yóbbu ca kanamu parquet financier. waxtu woowa journal booba ne brigade Joal daal dinay teg loxo ca Mbodiène ñeenti téeméer ak fanweer ak ñetti nit ñoo xam ne ñi ngi waroon gaalit jëm bitim réew. loola yéenekaay bi ne mi ngi am fukki fan ak ñeent weeru mars. ñu des ak booba lépp journal bu nuy xamal ne directeur général douane bu bees bi Babacar Mbaye daal dina xàll yoon wi mu bëgg a jaar ngir suqali douane fexe mu doon douane bu performante waaye itam bu amal njariñ askan week entreprise yi. yéenekaay bi ne bokk na ci ni nuy roñee xaalis waaye itam ni nuy xeexee fraude ak criminalité. L'Indépendant ne Babacar Mbaye koy fësal nay ambition wa maanaam yéene gi mu am ci douane. yéenekaay bi ne loola mi ngi ko def ci cérémonie de levée des couleurs bañ doon amal ca douane googa. L'info moom agence de la grande muraille verte ak collectivité locale yi lanu dugal yeggee ñu ay ambition maanaam yéene Seekuna Jaata ma ko jiite. njiital gouvernement bi Ousmane Sonko ma doon lancé junni coopérative productive solidaire. Thierno Diop ca tribune ma ngay dal ca kawam naan lii plagiat la maanaam ab tàngal ceeb copier coller ndax Thierno Diop ne lii ñuy présenté ni projet bu bees bu Ousmane Sonko tëgg lu fi yàgg la. mu dolli ci ne gaay yi daal dañuy fowee xelu sénégalais jàpp ne ay naxa fi ne ñu xamul dara ci li xew. Sud Quotidien waxtu woo mel ni ku naan lu xew dana mës a xew. yéenekaay booba xëy yitte woo parti socialiste parti démocratique sénégalais LDP yi teg yeneen ne recomposition maanaam tëgguwaat bi am ci langue politique bi tax na yii parti mel ni ñu ne ci yoonu faatu. fësal ci xëtam gu njëkk Moustapha Niasse Aminata Mbengue Ndiaye Abdoulaye Wade Nicolas Ndiaye ak Samba Sy. Macky Sall moom lañu fekk ci xët gu njëkku critique booba lépp journal ne Macky ak APR ñi ngi ci fréquence su reniement. journal booba ne ndax ñoom ñu fi tëggoon loi d'amnistie bi ñooy sàkku tey ci Pastef ñu abrogé ko ci nu mu gën a gaawee. ñu des ak moom Macky mi nu point actu di yëgal ne partem booba di APR mën ko dénk Sidiki Kaba. yéenekaay bi ne Macky kay ay avocat rek la taamu waaye yéenekaay bi mel ni ku naan jaadu na ndax ci jamonoy reddition des comptes soxla naa jiital ci partem booba di APR ñoo xam ne ay kàngam lañu ci wàllu yoon. journal bi ne moo taxi tey ñi ne ci kanam gàddu xeexub Macky Sall bi mooy Aïssata Tall Sall njiital groupe parlementaire bi Sidiki Kaba président APR Oumar Youm ak Amadou Sall yore kàddu yi. yor bi moom waxtu woowa dinu xibaarab litige foncier ca Sali Joseph yëgal ñu ne 200 ak juróom fukki njaboot
njaboot ña nga yëkkati seen kàddu di sàkk ñu delloo leen seen terrain yi nga xam ne ab faux promoteur ko accaparé maanaam teg ca loxo booba lépp journal it naan ñu Ousmane Sonko lim waxoon ci njëgu teer bi yépp dëgg la yéene kaay bi ne la ca nguurug Macky Sall def tey premier ministre andi na cay firndeel na mu ko doon waxee démb barki démb ak démb ba tey le peuple quotidien ne ñu ngi wax na njëgu saaku fariñ bi wàññi nañ ci juróom-ñetti téeméer waaye yéene kaay bi ne dara du ca dëgg jox ca kàddu njiital fédération nationale des boulangers du Sénégal moom Amadou Gaye ñu fekk ko ci xët gu njëkku l'évidence muy weddi googalek wàññi ne dara amu ca la am démb ca collège Saint-Gabriel bu Thiès muy ay gone yu jigéen yu ñu dàq ndax seen muuraay le témoin ne bomb la woon bu naroon a kalaate bu dul woon inspecteur d'académie ba ca dugg yéene kaay ba ne lambay ñaaw réew mi quotidien ni inspection d'académie booba saafara googale coow sax lay faram fàcce yéene kaay ba it yeggee ñu la arrêté ministère de l'éducation wax ca muuraay yooya gannaaw la xew ca collège Saint-Gabriel bu Thiès source aane la fa xew kay mooy mutinerie boo xam ne ndokk yàlla teel nañu ko maîtriser yéene kaay bi noppi ca loola yeggee ñu xayma yu yéeme ya ñu am ca AIBD di aéroport international Blaise Diagne bu Diass ci tukki ya fa am ci atum 2024 le quotidien ne waaye tukki jaar ci jaww ji léegi tey mu ami gàllankoor journal bi yëgalee ñu noonu grève bi ñuy liggéey ci wàllu aéronautique yëgle yéene kaay bi ne liggéeykatu ASECNA yi lañuy sàkku mooy juróom benn weeri indemnité yoo xam ne amel nañ leen ko ñeneen ñi mer ba futt laas ne mooy notaire yi yéene kaay bi ne lañuy ñaxtu mooy parrainage parachutage népotisme ba fa am journal bi ne yooyu la notaire sax bind nañu Diomaye ak Sonko yëgal président de la république ne tabb na ci fonction notaire koo xam ni matalul condition yanuy laaj ngir loola nekk direct news moom xëy ci ñi nga xam ne seenu nekku jullit ci benn weer la yem maanaam weeru koor gi ñu ne lii quotidien moom ma nga ca borom moto cak-cak yi mu ne roñ nañu ci ñoom góorgóorlu yooye ñaari milliards jëm ci régulation bi ñu ne moom la ñu leen doon defal faagaagal këru tasukaay xibaar yi rawatina ak journaux numériques yi lu Dakar waa ne nguur gaa ngay wéy di ko def journal bi ne gannaaw bi ñu daggee signalub yenn télé sàkku nañu ci yéene kaay yooye ñu dakkal seenub liggéey ci nu mu gën a gaawe Le Soleil ba muy wax ci cigarette électronique yi ak yàqu-yàqu yi mën a jur rawatina ak ci wàllu wér-gu-yaram L'Observateur a nga ñuy nataalal Fatou Samba Ndiaye mi mu tuddee héroïne bi ne ci ginnaaw greffe moelle osseuse bi Sénégal njëkk a def te am ca ndam yéene kaay bi dellu si waat ci jaar-jaarub soxna soosa mu ne li koy màndargaal mooy njàmbaaram waaye itam li mu yàgg lool ci médecine doon ca sax pionnière maanaam ña ca njëkk ñu taxaw ca loola ñun ñaanal leen kendal ak jàmm dig dajee ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carine Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carine Nature daal problème karaw jeex na ci mim réew. AGT News.